ñëw mu faj aajaati. aouzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muxiin wa bika nasta'iin. ñu ngi nuyu mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci chaîne bii di Serigne Babacar Diop TV ak suñu plateforme yi nga xamante ne mooy plateforme digitale yi lu mel ni page Facebook yi ak compte TikTok bi. tey ñu indi turu yàlla boo xam ne mooy yaa xaxaaru aji nooteel yàlla ki nga xam ne moo noot lépp waxu war xaaru fax ibaada yi yàlla moo noot lépp yoon wi ñuy indi nag tey du lu wér a wér ci secret turu yàlla nga xam ne moom xaxaar di jàpp 306 mooy adadu nafsi bi moom mooy poids mystique bi. léegi yoon wi ñu ci indi nag yoonu 306 boo multiplié par 9 muy soo jëlee 9 xaaru nga xam ne mu ngi jàpp 2743 maanaam mu ngi jàpp 2754. soo jëlee xaxaaru muy multiplié par 9 muy 306 fois 9 mu jàpp 2753 di 2754 di secret bu yéeme ci suru alxaar ndax tur yàlla moom ñëpp commencé nañ xam ni lépp loo xam ne nii nit bëgg na ko ci aw yiw da koy mën ndax yoon wi yoonu tasxiir la alxalaaix insi wal jinni muy saxalee ni daal day maanaam tasxiir maanaam day doot am nooteel goo xam ne da koy def ci mboolem nit ak jinne su dee yaa ngi liggéey tur wi ci lim bi suru bi nag day génn ci huwa sayjaka zichun nga xam ne mooy jàpp 2754. tawat gu la jaaxal lool nga dëkkee wër ay traitement ngir sa wàllu wér-gi-yaram Serigne Babacar Diop mooy solution bi mu ngi fii ci Dakar booru poste courant Kër Ndiaye Lo mën nga ko woo si numéro yi 77 755 24 24 wala nga woo ko si 77 864 25 89 Serigne Babacar Diop la solution pure. day jàpp di jàppaat aussi xaxaaru boo multiplier par 9 te 9 moom xam nga mooy aadama ndax aadama mooy 45 boo jëlee 4 plus 5 mu jox la 9 moo tax maanaam tasxir bu yéeme la tasxir bu yéeme boo ko dee def di nga am nooteel ci doomu aadama yi duñu am sago ci yow ci jariñ li seeni alal ak seeni yitte ak mboolem loo xam ne aayoon ko ci ñoom soo ko dee liggéey moom tur wi ci limu 2754 am na solo trop ci ubbeeku ci wërsëg ci ubbeeku ci xam-xam ci nit ñi déggal la nangul la sooy ut dara ci nit tam soo ko jaaree ci lim boobu di nga ko am muy yaa xaxaaru ndax yàlla moo ne wa huwa xaaxiru fawqa ibaadihi moo yor nooteel mboolem jaamam ñi kon tur wi soo ko dee liggéey ci lim bi dina indi nooteel ci nit ak jinne nooteel ci lépp lu yàlla bind dana indi yëkkatiku dana indi wërsëg dana may niki tuyaaba ak xéewal dana ko may itam xam-xam dana ko jàppal itam ci mboolem loo xam ne soxla na ko bu demee bu koy liggéey ba am ba rawaan bi wuyu ko lu ne la ci mën a def lu ne la ci mën a am ndax tur yàlla boo gis dafa am ay rawxaan am ay xuddaam tur bi ngay liggéey bu demee ba rawxaan bi jaxasoog sa rawxaan xam ne leer tur yàlla baa ngi ci yow maanaam nga xam ne duy nga ko ba mu fees dell ci yow maanaam loo ci bëgg a def da nga koy mën
bu ko defee da ngay am ijaaba ci tur wi. yoon wi nag baaxe nañ leen ko di ñaan képp ko dégg nga jariñoo ko képp ko jariñoo itam nga ñaanal ñu di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati